وهو سيدنا لنا الهجاء خير الأنبياء ذو البداء من طلعته وليل نجا من آخرته فمحمدنا وهو سيدنا إذ لنا لهجاء خير الأنبياء فاق رسلا بدلا وأولئك أحداث فلان ضلال خير الأنبياء فمحمدنا وهو سيدنا إذ لنا يا رسول الله كنز الكرم نبي كنز الكرم نبي كنز الكرم كنز الكرم أيوة كنز الكرم كنز الكرم أي نبي كنز الكرم كنز الكرم أيوة مولاي أنا هادي الأمم لشريعتي خير الأنبياء فمحمدنا وهو سيدنا فالعيد لنا لهجاء يا رسول الله أذكى نسبي حسب سبيل الحربي خير الأنبياء فمحمدنا وهو سيدنا فالعيد لنا لهجاء يا رسول الله ذاتي شجرة تتخلف الحجر الخبر بإزار يا رسول الله فمحمدنا وهو سيدنا فلنا لهجاء يا رسول الله جبريل أتى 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 نبي جبريل أتى ليلة الأسرى ورب دعا للحضرة وهو سيدنا فالعيد لنا لهجاء يا رسول الله نعلى شرفا والله عفا عما سلفا بجرنا ويجرنا كلفا شرف والله وصف ينبي بلخيت كونا لا سرفا والله لأفا ما ثلفا جرنا ويجرنا كلنا لا شرفا والله وعفا ما ثلفا من أمته النبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جلت قدرته وعلت
والصلاة والسلام على من شرفه وحدثه وبجله سيد الأولين والآخرين أجمعين أو سيد الأولين والآخرين أجمعين سوف ندعوه بأحب أسمائه قلنا يا رسول الله ولدت في مكة المكرمة وأنت خير مولود فيها ودفنت في مدينتك المنورة وأنت خير مدفون فيها وفي غيرها من حواثم العالم ولدت في خير البلد ودفنت في خير البلد وبينهما ما للنبوة والرسالة من أثر وبينهما من أسباب الإرض والكرامات ما جعل الإنسان يحيا في الأرض وذكره في السماء يا رسول الله جعلت حياتك مثالا لكل من السلف والخلف الخلف فيها معمون والسلف فيها ميمون وجعلت من كل أسراد الجنس البصرية حقه في الله وحق الله فيه وبهذا حدمت الروح أما بعد أيها المستمعون والمستمعات نحييكم جميعا بتحية أهل الجنة في الجنة تحية طيبة حالسة مباركة من عند عليف ولام ثم لام وهاء جل جلاله سبحانه وتعالى إلا سميدئنا سيد تب تبهم أو سيد لب لبهم أو سيد سر سرهم ميم وحاء ثم ميم ودال صلى الله عليه وسلم أقول لكم من بعد افتتاح قولي بحمد ذي الطول سديد القول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإرشاده علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها mbokk jullit yi fi daje ñoo ngi leen di nuyu nuyoo yu ànd ak di leen ziyaar ci guddi gu tedd gu sell gi ñu tàntal ki gën ñépp muy sayyiduna Muhammad nga xam ni xaaji maam lii jotaay bi ak ni nit ñi toll ku ko géntoon toog ci bokk ci booy xëyee suba teel génnee sarax war na la waa bu dut gént te nga toog fekkee ko lu la war sant yàlla moo tax seen Oustaz Mouhamed Mbaye ne ñun ñépp nañu bokk sant yàlla ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ginnaaw nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi jaarale ko ci sang bi ki tax ñépp teew fi muy sama baay di sama sëriñ di sama sang mbooloom luy am ci tariixa cheikh bu fekkee ni am naa ko ci loxoom la jaaree muy Chérif Ibrahima Aïdara at Tidjani bu ñu ko nuyoo mën na yóbbaale ñépp gi yiw moom bu jëlee fa tabaarakallaahu ñi mu war a cité ci jotaay bi yépp dana jaar ci seen tur waaye jotaay bii tey alquran am na ndam te yàgg na kat di am ndam te du dañ di am ndam ba yowmal qiyaam
mbokk yàlla nañu yàlla boole yiw bi yépp Haji Maam tem bi may traité ci ndaw ñi la jëm Serigne Cheikh nee na mag dañ koy fàttali waaye gune dañ koy jàngal Haji Maam xam nga lu waral ma dugg ci mbokk yi dama bëgg ñépp déglu lii may wax ci commencement bi mooy mbir la moo xamante ni dafa xew ci jamono te ndaw ñépp ñu ngi ciy yàqu Haji Maam góor thème bi nag li tax ma jël ko mooy sama baay ju tedd ji Chérif Ibrahima Aïdara moo ko traité woon ca biir xadara ba am ñu ko fekkee waaye jotaay bii mooy gën a yaatu maanaam lu ñu waxtaanee ci néeg la te muy njariñ ma am ndigalu sanga bi pour bëgg koo génne ci pénc mi ñépp njariñoo ko Haji Maam bankal sa baaraam maa ngi dugg ci thème bi Chérif nee na réew mi fii mu toll yàlla araamal na sàngara waaye naanub sàngara ci réew mi comme naanub ndox naanub sàngara mi ci réew mi comme naanub ndox boobu lay njëkk a dugg Haji Maam bu ma ci paree maa ngi jëm ci jakarta yi Haji Maam maa ngi lay yëgal ni bari na xale bu ñu dugal alquranul karim baayam di xaar njariñ ci moom wala ñu dugal ko njàngum français baayam di xaar njariñ ci moom mu xëy bàyyi ko dugg ci jakarta Haji Maam dawalub jakarta bi Haji Maam bi ma gën a metti mooy ñiy liggéey ci jakarta yi 110 bi ñuy 110 xale yu jigéen ñi mburu rek doy na ci benn xale bu góor ci kanam xale bu jigéen ci digg bi xale bu góor beneen ca ginnaaw lu ñor nga feree lu ñorul nga feree feree yi bëri na lool xale yi tey ngeen wax ma nag lan ngeen namm ci fere yu bëri yi yépp jigéen mu féetewoo la ginnaaw gisoo lu la tax a fere nga fere mbaa jàmm loola danaa ca dugg ca ci xilaasu zahab waaye fii may tàmbalee Chérif Ibrahima Aïdara ak Tidjani nag moom tem bi keroog ba mu ko waxtaanee ca xadara ba ma jàngee ko ci moom ma xalaat ni war naa ko mën a génnee ca tànt ba ndaw ña fa la ñuy ëppee ñu jox ko Haji Maam Mbaye yëg nga ne wa innahum xarajo min baadi kawnihim rujulan wa kaana shihaabu diini za darani wa bin nabi aslama al faaruq summa bihim kaana al xuruju li naxwi al masjid al karami aw xarami Haji Maam lislaam ñëw na yonent bi di woote am jullit ñu tuub ndax yonent bi moo ngi taxaw ca alkaaba al musarraf mu ne yaa ayuhan naas kuy nit rek ñëw bi mu ñëwee yàlla ne ko bàyyil ëtt bi dugg ci sa biir kër te woote yaa ayuhal ladina amanu am ñu ma seggi ña dugg ci daairatul iman nekk ñoo dugal seen bopp ñi gémul taxawee nele téye seen loxo ne gémuñu la yow nabi dafa am ku nekk ci diggante ñaar ñooñee Chérif nee na bokkul fii bokkul fële Chérif ne bu yàlla doon am ku ko jaaxal moom lay doon muy innal munafiqina fi darakil asfali min an naar Haji Maam bi yonent bi wootee islam ñi gëm nañu yonent bi moo tax Busayru ne summa qaama nabiyu yad'u ila llahi wa fi lkufri
nijdatun wal ibaa'u jërëjëf yonent bi taxaw di woote al islaam ñi gëm dugg ci diina lislaam waaye xaaji maam ba ñu gëmee ba noppi dafa am ñu dugg ci diina lislaam ba noppi làgg ci naanu sàngara ji tuub nañu de ay jullit lañu xaaji maam ay saxaaba lañu waaye làgg nañu ci naanu sàngara bi te yàlla bëggul xëy génne leen ci yàlla bu xëyoon tey ne saxaaba yi ngeen bàyyi sàngara tey saxaaba yi dee tey wala ñu bàyyi yàlla tey parce que sori woon nañ ca Chérif nee na yàlla di ko jël étape par étape première étape ba yàlla nee na yasalunaka anil xamri wal maysiri xul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi waaye wa ismuhuma akbaru min nafihima ci njàngale Chérif Ibrahima Aïdara at Tidjani nee na yàlla ba mu waxee ni innamal xamru déedéet yasalunaka anil xamri gaa yi jàng alquran topp leen masque yi gis nga sàngara ku ñu ko tere ah masque damma ba bu ñëwee boo góorgóorloo mën nga koo bàyyi mais masque roo bi bu fekkoonti woon ñëw na ci sàngara ku dugg du génnati masque yett bi ci suuf ne ku ci dugg bàmmeel ku bàyyiwul bàmmeel te alquran dana ko indi ci kanam di nuyu sëriñ maam Ousmane Ndiaye di sunu sang di sunu soppe mook ñi mu àndal yépp nuyu wala alxaaji tafsir Abdourahmane Gaye di sunu mag di sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu soppe ñu di ko ñaanal yàlla moom yàlla na ko yàlla dëgëral ci barka sayyiduna Muhammad haaji maam yàlla ne yow yonent bi yasalunaka daañ la laaj si anil xamri ci sàngara wal maysiri ak carte haaji maam sàngara daañ la ko laaj yow yonent bi ak carte haaji maam mbaa yëg nga ni ma wax la lu leer bala may continuer ci carte bi sàngara xaraam na waaye ma dem ak yow ci carte boobee ci kanam waaw haaji maam mbaa yëg nga ni naar bi jëlee naa ci kaddu Chérif Ibrahima Aïdara massa Sénégal bee passé Chérif nee na ca xadara ba naar bi gañe na ndawu Sénégal yi 500 millions ci Côte Neuf bi ne Chérif ay wax de du man waaw njàngalam la de dama ko rootee ci moom bëgg ko jottali ñëpp waa léegi may laaj Haji maam 500 millions chaque masta buñ ko gañee ndawi Sénégal ñu xëy ñu naan réew mi doxul liggéey bi doxul te saa yu masta amee ñu gañe leen 500 millions kañ la réew mi di dox moo ngay dox ndaw ñee koy carte Haji maam bi ma génnee sànq di ñëw ñi ma àndal ñu gis hôpital yi di tàkk ci kaw asamaan si dama ni ñi ma àndal lii yëpp buñ ko xayma woon ci xaalis ñaata lay doon guddib tey jii le 31 décembre jii Chérif taxawal tantu Sayyiduna Muhammad hôpital yi ñu taal ci biti buñ ko mënoon a xayma ci xaalis ci réew mi ñaata lay doon tey ñu yàq ko guddib tey jii Haji maam yasalunaka anil xamri muy sàngara wal maysiri ak carte xul Chérif nee na boo koy firi neel yow Sayyiduna Muhammad fiihima nekk na ci carte ak sàngara ismun bakkaar kabirun bu rëy a rëy a rëy waaye yàlla cabaxal benn baat ndake baat ba fiir la pour ñi bëgg naan dëgg mooy carte ak sàngara yàlla dugal benn baat ne wa manaafi'u am na njariñ nag linnaasi ci nit ñi mu tëjaat baat bi wa ismuhuma nekk seen bàkkaar ñoom ñaar akbaru moo gën a rëy min nafihima ci seen njariñ ñoom ñaar
saxaaba yi dajaloo def réunion ne ah yàlla cabaxal na benn baat sëriñ maam Ousmane yàlla cabaxal na baatu ni sàngara am na njariñ kon bu ñu bàyyi naan bi njariñ looju nañu fa bàyyi ñu continuer di naan saxaaba yi continuer di dajaloo di naan di dajaloo di naan di dajaloo di naan te ñoo ngi ci diinul islaam kat dem ba benn bis Chérif nee na ñoom ñépp ñu bokk mandi am kenn ku ñu jiital pour julli waaja taxaw dóor faatixa ba mu jeex ca mandi ba mu ne wala yaa kaafiruna aawuna taabuduna baaba Chérif la ee yéen yéefar yi li ngeen di jaamu loolu la ñuy jaamu ñun coow la bari lool bi coow la bëree saxaaba yi am kenn ku génn muy Seydina Omar dem ci Seydina Muhammad borom barrière or bu rafet boobee ca Madinatu Munawwara bàyyi Fatimatu bintu Rasulillahi ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko ku am baaraam buy metti jéggal naa la ci fittasu bi balaa moo gaañu nga ne mana Omar ne bi ñu dajaloo dem ci Rasulullahi wax ak Seydina Muhammad nabi indiwaat beneen aaya jox ko Jibril sëriñ maam Ousmane Jibrilu ñëw ci Seydina Muhammad mu ne yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu as-salata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taquluuna yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa taqrabu mayatuma leen ngeen jege as-salaata julli wa antum fekk yéen saxaaba yi sukaara da ngeen màndi mayatuma leen ko mukk ngeen taxawal julli fekk da ngeen màndi hatta taalamu ba ngeen xam maa taquluuna li ngeen di wax parce que li ngeen di jaawala aaya yi bëri na bu ngeen demee ba xàmmee li ngeen war a wax ak lu ngeen warut a wax léegi taxawal leen julli Haji Maam saxaaba yi dajawaat ne affaire bi leeragul mbiru sàngara gal yàlla waxagu ci lu leer nañu continuer di naan bi ñu waxtaanee Chérif nee na am ku ne man fajar ba tisbaar moo may arrangé man li may naan xajul di diggante timis ak gee bu ma naanee fajar balay tisbaar dana rees ma door a julli tisbaar am ku ne diggante tàkkusaan ak timis dana ma arrangé ka dàkka naan ne ka dàkka naan ci ñoom dafa ni yéen du ngeen ay naankat man gee ba fajar moo may arrangé gee ba fajar moo may arrangé ci naan bi ñu continuer di naan ba am jotaay boo xamante ni saxaaba yi mandi ñu dóorante fa ba gaañante fa ba deret tuuru ci la Seydina Omar dëgëreet dëgg nag tànk yu dëgër dem ci Seydina Muhammad ne ko yaa rasulallahi nabi ne ko labbayka yaa Omar mu ne bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiya yow nabi leeralal ñu ci mbiru sàngara leeral goo xamante ni dana faj suñu naan gu metti gi ñu nekkee faj suñuy dënn yi nga xamante ni moo ngay yëngu ci naanu sàngara ci la jibrilu cëppeelu ci sayyiduna Muhammad ki gën ñépp yaakaaru jaam yi ëllëg yowmal qiyaam bu yeexee ñépp ñàkk muy nabi sëriñ maam Ousmane aaya jii ma jëm ne la lépp leeree yaa ayyuha alladina amanu saxaaba yépp a gesu déglul masque yépp a damm lay doon moo lay wan ne ku góorgóorlu ci génn ci innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflixuuna
yéen ñi gëm yàlla innamal xamru naka sàngara wal maysiru ak carte waaw kañ bala may continuer xaaji maam bu ngeen ko xamulee ma xamal leen ko tàpp leen ci internet bi ngeen seet ko xale yi am na course Jakarta bu ñu tuddee course de la mort dañ ciy carte xaalis fii ci réew mii ci Sénégal te course bi kat buñ koy def ku war Jakarta doo taal làmp ci lëndëmaay lañ koy rawantee maa la ko wax amul taal làmp ku dee génn ni bu ëllëgee ñu for yóbbu ca morgo ba di laaj ci ay mbokkam moo tax gis nga am na agent yoo xamante ni imaam alxaaji Masilla Kan bi muy door a génn ci réew mi alaaji Ibu Saaxu wax na ko ci ay gàmmam alaaji Ibu Saaxu dafa ni gis naa fi loo xamante ni ci réew mi bu fi yaatoo bàmmeel yi yaatu de ba mu koy wax kañ la ñu ne ko bàyyi saaxu loolu lan la mun a turaa ruux sëriñ Ousmane turaa ruux ñu ne bàyyi saaxu doo ruu la ñu xam de mun a turaa ruux ñaari ruu yi dawal AV bi ak ruuxu ki koy dawal alaaji bu saaxu mu ne boo séenee ku ko war di dem boo amee yóbbante àllaaxira jox ko sorewu fa léegi nag xale yépp yàq nañu seen njàng dugg ci loolee Haji Maam ku bàyyi sàngara bàyyi xërëm bàyyi bantu génneel yi bàyyi yooyee yépp ak carte yàlla nee na la'allakum tufliquuna ci ngeen di texee ci ngeen di texee ku bëgg a texe bàyyil sàngara ku bëgg a jariñ say way jur bàyyil carte da ngay gis ku baayam yónni wala ndeyam mu carte xaalisu baayam wala ndeyam parce que seytaane moo la koy roof moo la naan zee ci boo ci zee dina jur booy zee muy jur première zee bi nag iblis daf lay ruux yaay gagné yow waaye deuxième bi troisième bi lépp da nga koy perte ah nee na sa doom ji ñetti weer ah doom magam ñetti weer day 22 millions la ci perte ci naar doomi magam 22 millions la perte ci naar bi ci ñetti weer allahu akbar 22 millions ay waay loolu ku ma ko paasoon waaw la góor ga waxoon góor gi waa ji di ko jox xaalis bi am nu mu ko joxee loxo ndeyjoor mu ne lan xaalis noo ma ko joxee ma jël ko joxee ma ko tànk sax yàq gi bari na ci réew mi Haji Maam xale yi volet yi ñuy def xale boo gis mu xaw a sérieux nga yaakaar ni moo nga ca yoon wa mu téye lu nuroog big moo nga ca maa la ko wax day xëcc ci wetu paa bi te paa bi du yëg te sisa yi ñuy tux sisa yi xale yi di tux benn xëcc ci sisa mooy 5 paquetu cigarette li muy def ci xol kenn xamut lu mu ngi yàq ndaw ñëpp Haji Maam Mbaye yaa ngi dégg benn xëcc ci sisa mooy 5 paquetu cigarette mu ngi yàq ndaw ñëpp jigéen ñaa ngi ci góor ñaa ngi ci am na mag ñu xaw a doyadi sax dugg ci mag mu doyadi dugg ci te billaahi Haji Maam yooyee yépp ku koy def xaar ko ci bisub génn àddunam kiy tux xaar ko fa Haji Maam kiy volé xaar ko fa kiy sisa xaar ko fa bu génnee àdduna ba ñu teg néewam la mu daan def yépp dana yullee ko ba jeex ñu door a rob ji
ah ci man la jëm waaw na ñëw kay loolu kay bu dee ci man la jëm alaaji bu saaxu nee na xaalis boo koy dugal sa poos da ngay yónni baaraam bu mag bii bi gën a gudd na ko topp ba ca taatu poos ba nga bàyyi ko door koo génnee moo tax xaaji maam innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal baada xoolal masque bi fil xamri wal maysiri iblis bëggul dara lu dul tàbbal suñu diggante mbañante ak iñaanante jaaree ko ci carte ak sàngara te ñépp ñoo ngi foo ci carte ak sàngara te iblis loolu la bëgg gis ngeen ñeent yii ku ko amul ci sa njaboot ci sa kër bu génnee ci ëtt bi yàq ëtt bi Haji Maam ñeent yii ku ko amul ci sa njaboot ci sa kër bu génnee ci pénc mi yàq ko waaw yaa bunayya aqimis salaata sa doom boo ko juree mu dem ba àgg fa mu war a jullee digal ko muy julli parce que doom ju miin julli dana moytu yii yépp ma wax sàngara du ko laal du laal volet bi du laal tuxum yàmbaa ji du laal benn ci yooya parce que inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar moo tax xale yi nañ leen digal julli bu fekkee ni ñoo ngi julli lu bari dana dañ ci ñoom ci lu bon wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka inna dhalika min azmi al umur moo tax xale yi nañ leen di digal lu baax xale boo ko amee sa kër yar ko ci kër gi di ko digal lu baax bala muy génn ci pénc ma mais ndaw ñépp yàqu nañ da ngay xool ba ci yàgg ñu ne la ndaw ñii ngay séen ci mbedd bi bu fekkee ni ñooy yaakaari Sénégal ëllëg coow am na Haji Maam fi may duggee ci xilaasu zahab bi mbokk yi ngeen bàyyi xel ci njàngale boobee Chérif Ibrahima Aïdara def parce que yooya kat war nañu di ci tàmbalee di ci dimbali ndaw ñi bala ñoo dem maam volet bi xam nga lan lay def xale yi ku ko tux day ñàkk rek na nga ko seetlu waaw du sedd bu day ñàkk tooy koo fekk ci néegam ci xale yi ngeen am ci seen kër buy tëddee nii ci volet la bàyyeekoo day kott loxoom du ko bàyyi day ñàkk tooy xat day liw te dafa am lu muy laaj kat bu amut loola day continuer di liw ah xam nga ko maam volet bi dañ ci dugal loo xamante ni xale bu ko laal jël ko ba pare li ngay soxla jigéen lay doon mooy waral liw bi may wax ak yow moo tax nii la ñuy tëddee nii te ndaw ñépp nag war nañ cee bàyyi xel bàyyi ko bala muy yàq seen dund dafay yàq dundu ndaw dafay def lu rafet taxaw fu rafet xam lu rafet di def lu rafet jakarta yi ma la wax sànq Xaaji Maam keroog conférence bi ñu doon def dama ko nettali dem bay waaj a tëj sang bi ak si Chérif Ibrahima Aïdara ak Tidjani bi ma résumé li ma waxtaane Sëriñ Ibrahima Fall Chérif ne moom ci biir otom la nekkoon pour walla reewa na ndawi réew mi te li leen waroon mooy yaru am ko mu woo ci biti pour mu ñëw jaay si ko loxo bi mu génnee rek benn borom jakarta fël ko boole ci wax ju ñaaw loxo setu Sayyiduna Muhammad la fël ba noppi boole ca wax ju ñaaw Chérif nag am baat bu mu ca teg
ba noppi layal baat ba mooy yow mi nga def jëf jii de yàlla boo àgg sa kër man de tiit naa ci moom xaw ma ndax àgg na wala àggul Chérif bi mu toogee tuuti daldi ne bu ma waxee waa ji wax joojee dana am ñu ne yonent bi mooy maamam ak wax ji mu wax mu daldi ci teg benn baat Sëriñ Ousmane doomi Abu Lahab ja bi poñe woon yonent bi lan la ko yonent bi ñaanal yonent bi moo gën kii moo gën ñépp jërëjëf waaye doomi Abi Lahab ja keroog ba tabat yeddaa wàcce Abu Jahlin ne fasaleen doomi Sayyiduna Muhammad yi ndax goro na bi moo ma saaga yàlla la tuddee goro na bi yonent bi def ko ni allahumma sallib alayhi kalban min kilaabika yàlla na nga xëcc benn xaj ci sa xaj yi nga am xiir ko ci xale bi mu rayal ma ko te nabee gën ñëpp Chérif ne wax joojee fa la ko wéer ci waxu nabi moo gën ñëpp mais ba xale bi defee lu ëpp benn baat boobu la ko sànni ba xale ba fële loxoom nekk moom mu sànni ko baat boobee ci laa ne utbatun kaana xad ixtawaaya ruqayatun umma kalsuum min annujumi utbatun kaana xad ixtawaaya ruqayatun umma kalsuum min annujumi
سقه وستا عتيبة جزاء الله في فضله وعامر زبير وأروان أرزان وصدان سماء العدلتنا خامس خير الوير وراء سفه وستا حتيبة فادا جزاه الله في فضله وعامر سبيل وأروان دودان تباعد لخيا عمينة يا محمد لخو جاكو يا محمد لمينة كسوفيان لخو جاكو يا محمد لمينة كسوفيان جبل تاخو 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 فنو لو خيزاكو لو خيزاكو فنو لو خيزاكو لو خيزاكو أبو دلاي هيا محمد الأمين أبو طالب هبي محمد الأمين هاشم هبي محمد الأمين زمنا هبي محمد الأمين قصي هبي محمد الأمين هبي محمد الأمين مرتع هبي محمد الأمين عبد هبي محمد الأمين لوي هبي محمد الأمين لوي هبي محمد الأمين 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 مدر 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 مامي محمد الأمين مدر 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 مامي محمد الأمين مدر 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 مامي محمد الأمين النزار هبي محمد الأمين هبي محمد الأمين مامي محمد الأمين أدنى جاي مامي لا مولا يا مجاهر أيوة خمدونا أسمعونا يا سمعونا أيوة خمدونا وداكو سب سري بابكر أيوة خمدونا أيوة خمدونا مانكو سب سري بابكر أيوة خمدونا دخل على جمالك جنب بريدة لا يجدر ذكر الأول فردنا برشاق تيجان إلى رويجان بطل كندبك عدنا نتكل كاينو دم sama Maodo dawal gaalu taxani dugul dudam Maodo tublo na certo salal ñeño sala bay do bor biram Amadou Bay Maodo Ousmane Maodo fila rawe haji batay ken dabu ko adana na digal kayru dem fu ngeen sama Maodo dawal gaalu taxani dugul dudam doxal adad nisaran wa adat man yujalidul adna Sidy waaju koy firil Sidy adnan naaji Sidy mu CHERIF waaju koy firil mutasaran maada naaji Sidy mu CHERIF Ibrahima koy firil naaji Sidy mu CHERIF waaju koy firil dinu ko firil bamutas yaanu koy firil bamutas dinu ko firil bamutas yaanu koy firil bamutas dinu ko bamutas ba ñëpp déggu loole utaybatun utbatun qadi tawaya ruqayyatan ruqayyatul kalso من النور وصل
أبدا مولد أنا محمد أيوة المختار في الخدم أطيبة عتبة كان قد اختويا رقية أم كلثوم من النجم وفارقا ذينك النجمين إذ نزلت تبت يدا تب زاهدي مع الوهم ku bëgg Seydul Hadji Malick loxo ca kaw ñu màggal ko Maodo nee na ñaari doomi Abi Lahab ja ñoo takkoon ñaari doomi Seydina Muhammad muy Utayba ak Utba kii takk Roqaya kii takk Ummu Kalsum waa lan moo tax diggante xale yooyee sëy wa jeex maam Ousmane Abu Jahlin bi mu ñëwee ci xale yi lan la leen wax dafa ni raasi min ruusikuma xaraamun in lam tufaariqa ibnatay muhammadin mu ne maa ngi leen di yëgal ni bu ngeen fasewul ñaari doomi sayiduna muhammad sunu kanam yi bu mu jàkkaarloo woo ci kaw suuf bu ñu gisantawaat yeewi naa leen juratuma leen ma ne ñoo ngi fase ñu rafet ñaari doomi sayiduna muhammad xam nga lan la leen Maodo tuddee ay biddéew Ummu Kalsum minan nujumi ay biddéew la leen Maodo tuddee Haaji Maam koy weer wa sayiduna muhammad moo jur biddéew yu rafet yooyee muy Roqaya ak Ummu Kalsum Maodo nee na sëy wa tas na wa faaraqa tekkalee ko nañu ñoom ñaar zeynikan najmayni ñaari mbicci leer yooyee ñu ne Maodo kañ mu ne is joo gis ci xilaasu zahab wazkuru bu alquran ak isub alquran ñoo bokk piri mooy fàttalikul wazkur nazalat ba wàcce ñu ne lana wàcc mu ne tabaddi yadda tabbin muy abu lahabin zahiday mu dolli ñaari xale ya wëhami mbas xale yi fase nañu waaye bëgguñoo fase Haaji Maam bàyyi koo nopp ba léegi dafa metti ku sa nobel di des ci moom nga xëy ñu ne la boo ko bàyyiwul nangam ak nangam nga sukkandiku ci noona ba tax nga bàyyi ko di nga dabaatal alxaaji ma silla kan mele toog ma silla kan mii toog moo ne benn waay soxndam def ko ñaan baat ne ko may ma sama baat aji ma silla ne jëkkër ja waaxu tuuti mu ne ko may ma sama baat laa wax mu gestu ne ko aw loos doo ko jot kooko ngay nopp ba léegi aw loos doo ko jot kooko fa mu téye dëgër na aw loos doo ko jot ba ngay am baat yow tekkloo ko nañu ñoom ñaari doomi Abi Lahab ya wallahi waaw dara gënul perti fasa sa jabar bokkaat ca rangu ndoxaan wa masil la kan yal nañ ci yàlla musal Abu Jahlin wax Abu Lahab wax ba xale yi bàyyi ñaari doomi Sayyiduna Muhammad ya ma dégg ci sama sang bi Chérif Ibrahima Aïdara ba léegi tem bi moom la mu ne tabbat yaddaa ji yàlla mënoon na koo def mu doy ni baqara mag ñi rek di ci am soxla waaye bëgg saa yu ñu xëyee Abu Lahab di dégg ay saagam moo tax yàlla def ko saar wu tuuti xale buy tàmbali jàng sax di ko tabbal moo tax yàlla teg ko ci buntu kër gi xale buy tàmbali sax tabbat yaddaa Abi Lahabin wa tabba maa ana xoolal ñu ngi ko koy tabbat rek ci buntu kër gi bu ko yàlla defoon ni baqara dana am ñu ci dul am soxla xale yi diñ ko yeex a jot mu tekkili ko ak ñaari doomi Sayyiduna Muhammad ya ci ndigalu Abu Lahab
mu ne bàyyi leen doomu yonent bi Utayba bàyyi ki mu jëloon Utba bàyyi ki mu jëloon Seydi Ibrahima Utayba amut lu muy def lu dul xëy rek waaxu dugg kër Sayyiduna Muhammad sanga bi ni mu leeree ak ni mu baaxee ak ni mu teddee min nuuri irniinihi qad zanna naadirahu ida taajjala xoolal an yaani annahu qad xaada min samami Seydi Hadji Malick nee na min nuuri irniinihi leeraayu kanamu Sayyiduna Muhammad qad zanna day njortu naadirahu ki koy xool min samam dafay foog ni iza taajjala bu gaawantoo dafay foog ni nuuri bakkan ba dafa jóg ci kaw te fekk leera ko ma tëli moom Sayyiduna Muhammad góor gu tedd ba ca kaw la Baay Ibrahima Ñas ku ko bëgg loxo ca kaw ca ñu màggal ko Ñas Kumba Abdallah dafa ni mataama bada fi daajil bahimi jabinuhu yalaxluxu misla misbaahi duja almutawahidi Baay Ñas nee na rasulillahi lëndëm moom rek la ragaloon Baay Ibrahima Ñas nee na dama farankalaayu seen nabi Baay Ñas nee na mu jub ca lëndëm ba lëndëm daw bàyyi fa leeru Sayyiduna Muhammad mataama bada bu tàmbalee rek fii daajil bahimi ci kukkub lëndëm ba jabinuhu jëhëm ba yalaxluxu dafay melakati misla misbaahi duja ba mel ni làmp ci biiri lëndëm ya almutawaqidi bu ñu taal fa kaana ka leylil bahim xalla fi arjaihi daw u sabaahi fan jala ca sunu ibnu durey juja Haji Maam bi mu waaxoo ba dugg kër yonant bi di nuyu sama soppe nag Ahmed mele toog sanga bu tedd bele Sëriñ Ahmed Fall mele ku mën a sargal njaboot la ku mën a taxawu njaboot la ku mën a dimbali taalibe bu nekk ci yoon Sëriñ Ahmed Fall mele toog waaw moom lu waay wax rek tabaarakallaahu dana fexe ba lépp di rafet Ahmed njaboot yépp bég nañu ci yow yal na yàlla bég ci yow bi barakati sayyidil wujud Haji Maam fu ma tolloon ñu bàyyi doomu Sayyiduna Muhammad yi bi mu duggee kër yonent bi def ko poñe xoolal xabiisa xayril wara semisu gën ji mbindeef muy Sayyiduna Muhammad Utayba xat saqaxu xotti na ko wasata mu song Sayyiduna Muhammad Seydi Hadji Malick nee na wax ja du yàgg fa jazawlahu bil faximi Maodo nee na nabi def ko ne allahumma sallib alayhi kalban min kilaabika waaye xale ba dafa génn ànd ak ay moroomam doxantu ba ca biir àll ba Sëriñ Mouhamed Mbaye mu àgg ca biir àll ba ñu def escale fa ñu waroon a jëm am gaynde gu xiiru ca biir àll ga xale bi xelam daw ci waxu Sayyiduna Muhammad ñaanam du fanaan àll wa ma daa xattu illa kaana daawatu mujaabatan duna tardidin wala atami wa ma ubaysana is sammay nabiyu bi naamaana ba noppi arbun furaatun tayibu taami Sayyidul Hajji Malik mathul lisaani bihi al atfal naa la riwan wan saaxa bardun wa xarrun an aliyihim cey maam Maodo Seydi Hadji Malick nee na wa ma daa Moustapha bu toogoon wa ma daa musta ñaan xattu mukk te Maodo nee na sax bu doon ñaan kenn teewul dana am ku koy waxal amiin Seydi Hadji Malick nee na séen naa ko benn guddi nabi toog néegam di ñaan pied ba ca buntu kër néeg ba mooy loolu ngay ronu ca buntu néeg ba nu mu tudd booy dugg dëx ga loolu moo doon wax amin nabi di ñaan Seydi Hadji Malick ne taaminu uskufatin tasbiixu abimatin saqwal bahiri wa saqwa tayri lil alamin yaani aminu uskufatin la ca buntu ba naan amin te simaala kat ak feer
nabi di ñaan Seydi Hadji Malick ne wama daa musta ñaan xattu mukk illa lu dut kaana nekk na daawatuhu la mu naroon a ñaan mu jaabatan yàlla nangu na ko avant moo tàllal loxo duuna tardidin amul benn dénga moom nabi wala atami yaani wala taaqiiri ñaanu nabi du fanaan àll ñaanu nabi du fanaan àll te loolu la ñaanaloon goos gi ah yàlla far nag sayyiduna Muhammad lu mu ñaan yàlla def moo tax Seydi Hadji Malick mi xam nabi bi mu koy tagg ci jëmmam di way ba ni muy détaillé jëmm yonent bi mel ni dafa gudd ba mu àggee ca fin ba dafa ni in xulta atnabta fi tawsifi qultu naam parce que kullul maqaami lahu haqqun fala tudem in xulta ndem wax nga atnabta xaabaabal nga yow Maodo ci li ngay wax xultu ma ne la naam maa yey xaabaabal ci jëmm yonent bi maa yey ndax kullu maqaamin lahu xaqun cër boo gis ci yaramu nabi dafa am àq falaa tuddami àqu cër woowa Maodo du ko sank danaa ko tudd ba mu leer ma door a jàll jërëjëf sa ñaata ah dayil itnaab xul kullul baraaya uniilo ma uniilo bil mubiin dayil itnaab xul neel kullul baraaya mboolem mbindeef yi uniiloo am nañu maa uniiloo la ñu am bil mubiin ci bàyyi Fatimatu bintu rasulillah Mustafa maa ngi wàccee kàddu gi ku bëgg Sayyiduna Muhammad loxo ca kaw ñu màggal ko ya sayyidal kawnayni ya alamal huda Haaji Maam jógal nga wax ko benn pal benn ma jottali ko mbooloo mi ma tas ko ba mel ni tasi leer ya sayyidal kawnayni awalu saafi moom la moom rasulillahi ya sayyidal kawnayni awalu musaffa Sayyiduna Muhammad la ya sayyidal kawnayni Haaji Maam awalu man yarqabul buraqa Sayyiduna Muhammad la ya sayyidal kawnayni wa jibrilu an yaminihi wa mikailu an yasarihi ya sayyidal kawnayni wa yuzallilu tahta arsallahi Sayyiduna Muhammad la ku sopp rasulullah ya sayyidal kawnayni ku bëgg bàyyi Fatimatu bintu rasulillahi loxo ca kaw ñu màggal ko ya sayyidal kawnayni kuy fittasu rasulillahi da nga mel ni kuy fëgg buntu àjjana ya sayyidal kawnayni te buntu boo ci taxawee di fëgg bu yàggee lool te taxawoo ñu ubbil la yaa sayyidal kawnayni waaja nee na yaa sayyidal kawnayni yow sangi àdduna ak àllaaxira yaa alamal huda yaa sayyidal kawnayni yow sangi nit ak jinne yaa sayyidal kawnayni yaa sayyidal kawnayni yow sangi mag ak gune yaa sayyidal kawnayni yaa sayyidal kawnayni yow sangu ñëpp yow Sayyiduna Muhammad yaa alamal huda yaa alamal huda yow mi wan ñëpp jub mooy Sayyiduna Muhammad yaa badratin min fil wujudi alal mada wa ra'ayna ayati fahtadayna idal aqu jaa zalamira yaa badratin min fil wujudi alal mada yow yaay weer wa nga xamante ni mët nga sëkk ci mbindeef yi yow Sayyiduna Muhammad yaa xayra xalqillaah yaa gën ci li yàlla bind yow Sayyiduna Muhammad yaa man faydo ko yaakaar waaji yowmal qiyaam loxo ca kaw ñu màggal ko ku sopp rasulullah dafa ni yaa man faydo koo koy sangi Seex Seydul Aji Malik Bakar ak dara ma anam loo kumba cam faawaat dafar ma jóob yaa man faydo non yonent bi mooy sangi Baay Sëriñ Tuuba borom jasbul muqaddimatul lamda yaa man faydo mooy ka nga xamante ni bubbee comme moom Sayyiduna Muhammad yaa man faydo amal baraya parce que Mustafa da faydatun min mustafidin illa bi faydi Sayyiduna Muhammad amal baraya bubbee comme mëtal la mbindee fii muntaha wal mubtada billaay Sëriñ Mansour Thiam jërëjëf ci rajo yu neex yi lee yaa kaw kaban
badran yow ma nga xamante ne yaay biddeew faaxal bu duuri bi usni yaa gën a kawe weer ci taar yow sayyiduna Muhammad yaa mursalan bil haqqi dawman sarmada yow mi yàlla yónni ci digg ci lu sax ci loo xamante ne day wéy ba yawmal qiyaama yaa naasira diini yow mi nga xamante ne yaa dimbali diine yàlla ji yow xawiimi wax lii nga jubal ko lool taxawu ko ba mu àgg fa mu jëm ca yaa saaqil kufaari kaasaati rada yow mi nga xamante ne yaa nandali yéefar yi kaasu alkande saaxibil xawdil mawruud mooy borom dexu kawsar ga wal maqaamil mahmuud yonent bi moo yore maqaama bi yàlla gërëm waliwaayil maaxuud yawmal qiyaam drapeau bi rasulillahi moo koy wa sawaadul usmaan ramm bu mag ba ëllëg yawmal qiyaam moo bi yadi yawmil mawt moo ngi ci loxoom ci bis bi nga xamante ne yàlla woo mbindeef yi dig leen imaamun mooy njiit la haasamiyun fanni haasim la juddoo wa rasulun ku bëgg nabi loxo ca kaw ñu màggal ko ku sopp rasulullah jógol taxaw ñu màggal sayyiduna Muhammad wa rasulun wa rasulan ndaw la bu yàlla yebal la ñëpp jóg taxaw wa rasulun Mustafa ndaw la bu yàlla yebal ci mbindeef yi hamidun mooy ka nga xamante ne ku tedd la wa muhammadun mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabi sama yonent bu kawe la fawqa sima ba gën a kawe ñaari biddeew kay nizaamiya saamiyan apu kawe wa dawadul usma yonent bi mooy garabu ndanjantaan ba ëllëg yawmal qiyaam yuzallu bi zillihi yuzallu dinañu keroo bi zillihi ci keram yamun bila mannin wa fil maasiya yamun dinay ñokk di joxe bila mannin te du ñaaxaate wal muntaha majdan yonent bi mooy daytal ci teddange wa faqran bu dee puukarewu nabu du moroomu kenn wa suudadan bu dee aw sang nabi du moroomu kenn wal murtaja yawma yasibu nawaasiya subu demba bunna del xëy ci sunna lu dul sunna bonna lu bon bul ca jom asetu bu demba bunna del xëy ci sunna lu dul sunna bonna lu bon bul ca jom asatu bu demba bunna del xëy ci sunna lu dul sunna bonna lu bon bul ca jom asetu bu demba bunna del xëy ci sunna lu dul sunna bonna lu bon bul ca jom na leen yàlla bur yàlla dolli gërëm ci Abdul Aziz dolle waa tay mayam waaw na leen yàlla bur yàlla dolli gërëm ci Abdul Aziz dolle waa tay mayam waaw donay Mawda jàngi di la biira nit ñi ci diine ku ko amoon la cay xéewal leeni na ngeen déglu tey ji ma wax ay melo kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam waaw sëriñ Abdu day waar day yeete day jee ay loolu moo di mbir leeni bu dee waar day bégale tey jàqulool te doo gis mu xeebu bu leeni bu dee way yoneen ci bi bu baatam jëbee dangay wax ni moo dàq sax ay xam leeni tabaaraka yaa axsanal xaaliqiina di leen baarakallaahu leeni su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus man damay wax ni Abdullah fi gis muy leeni sëriñ Abdullah gi sunu xiiroo du diiroo du soppoo te doo gis meram leeni nitam ñi ko tàngam da dul tax mu bàngam dafay jaamu Yàlla di màggali wax leeni iñaanul fi ñaamul fu du kuy am di lay kii du kuy suqul ñil ni rek bàkkala leeni du kii meeni ñambet du kii ñeexi ñaxat du kii mer ngay di lox ngir meram ma fi commandoo ni moom baana saaboo ni moom jàppoo ni xalifa bi xanaa musula leeni commandoo ni moom baana saaboo ni moom saaboo ni kon xanaa musula leeni commandoo ni moom baana
xamoni mo way nga jambo bi xalifa bi xanaa musula leni kumandoni mamba xamoni mo nga jambo ni xalifa bi xanaa musula leni Serigne Abdou Khayadi bawkat bu makki be doon la Oustaz nit ñi leni satub demba bul naa del xeeti sunna lu dul sunna bon na lu bon bul ca leni bugal tax nga juutal sa njëmbat yëgal ne fu juutoo du jebi du am reeni leni gisar reegu ndax ngeen gisal sabu xorom ji ka ñuy toog du delloo du bi xar kanam leni fa bul tànki maakaamul maaka jaakaar ngay moom kiraka degam bëgg nga leni saxal sil woyof la bul dox di rëy loo bul woote maqaama kon doo ko am leni ku aw yoonu tiijal du woote maqaama woote wilaaya fu doone ko leni du fa boppamit weer ci kaw bépp naw leen du leen teg ci suuf ak ni buur ak daga su fekkoon danga woote tey ak wilaaya de ko nu yoon wi gantal nga dal ni ëllëg te sax yoon wi xam ngeen di ñëppay waliyu fa sukuran li mawlaaya moo leen am fa sukuran li mawlaaya moo leen am fa sukuran li mawlaaya moo leen am شكرا لمولاي مولاني عارف شكرا لمولاي مولاني حلف بي فشكرا لمولاي عبد يا سواجا شكرا لمولاي مولاني عمغني سرنا عبد تي اسجاغي ما يتلقوا دما خمنا يوريك ما تجكر واجل قد لكحتك البكر يا سيدي ولا خروة دخ أفغى أي وروة تفني مريل سيد بسيدكم ما بنجتتكم تتيو بكيس أو ملومك جفا اللي فبكيس الراج نخجي خلص بخرمك تجيت أبو دلو دقي خركنا أمغني سبي كل دغاوة تتيحك ولايا تنديان ويغانتل غدانوي دفلني تسخيا خمجين جبي وليو شكرا لمولاي موليني عاجل سرنا عبد تي أسدقيقي ما يطلق دما خمنا يوريك ما تجكر دفلني قد نكحتك البكر يا سيدي ولا خروة دخ أفغى أي وروة خلف بمر لسان بسيدكم ما بنجتتكم تتيو بكيس أو ملومك جفا واجل كسر رجل نخجي خلص بخرمك كجيت أبو دلو دقي خركنا أمغني سمي كل دغاوة تتيحك ولايا كن ديان ويغانتل غدانوي ألو واجل تسخيون وخمجين نجفي وليو فشكرا لمولاي موليني دفلني سرنا عبد تي أسجاغي ما يطلق دما خمنا يوريك ما تجكر دفلني سرنا عبد تي أسجاغي ما يطلق دما خمنا يوريك ما عبد يا تجكر سبت سرنا عبد يا أسجاغي ما يطلق دما خمنا يوريك ما تجكر دفلني قد نكحتك البكر يا سيدي ولا خروة أخ دخ أمغى أي ورورم شعل عجب في الحديث مالك عالم لا عابد لبي فارس ملني موم جفنا والله حتى بلا يا رملة وخيرت بي خليفة شل حدا في الحديث مالك دباخ واي انا ني صوب دباخ مالك واي امول مريد امول خادر
baay laay waaju ñëw nga teral fop teg ca kaw jox cëram li wajillaahil karim yaa waati ab xalifa yow dong la nu yaakaar lii nangee ko wax na ñëpp def ni ngir baayu Sëriñ Maodo Si Alaaji Abdul Aziz Si Maalik yow rek la nu yaakaar lii nangee ko wax yéenaalu Soodaan déglu leen tey sawrooy Cheikhun Chérifun jamilun bii di sun xalifa kee jar di way fi ba tey maan na xoyam wi du jay dinaa ko kañ ba ne kaj kéemaane bi xalifa فبخن يا سيدي وملاذنا jërëngeen jëf tabaarkalla من كان خاتم عثري والباري شالحاج محمد الحبيب سمالك نينا مقام دباخ فبخن يا سيدي وملاذنا من كان خاتم عثري والباري عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من عاذ كل فقار لويكتي وي دني تاي باي تفق جن ري دومو ياي سفيتو وي نانو باتاي غيسنا ني وي دبل xaaji may عبد بايو حبيب وي دنيو باتاي غيسنا ني وي دبل خاجي ماي دبا كندال فيا رب سلم على المصطفى نجم أي jërëjëf jërëjëf yal na yàlla fay leen yàlla sàmm leen ci biir ak ci biti rafet na kaddu gi nekk fii lañ koy wàccee sang bi def ma ni sa mag bu tedd bi alxaaji tafsir Abdourahmane Gaye